nga ñëw ci bés boo xamante ni Seydina Mohamed la ñu tuddee xale bi kii waajuram doon Seydina Mohamed sa digganteeg Seydina Mohamed mën nga ñu ceew max tuuti ndax bés bi kat lépp dafa Mohamed. parce que Mohamed yi ñi koy uyoo bëri na mais du defe naa du dëgg de parce que nga tudd Mohamed ba mboo ko tudd nga gëm Mohamed bokk ci diine islam waroon na ci TikTok bi di saagawaate soo gëmee Mohamed nga bokk ci l'islam waruloo soxor soo gëmee Mohamed wala nga tudd ko wala ngay uyoo turu l'islam waruloo iñaan ci benn doomu aadama ne ci TikTok bi di weeraate nit wax fee nga dagg ka link ka daggaat ko dugal ko pour yàq daram yow man xam day ñëw de te am na loo def bëggoo ko xam yàlla xam na ko moo tax nañu rafetal yonent bi dafa ne woon maa ngi fii ñëw innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq dama fii ñëw pour defar seen jikko yi man loolu rek laay tiri Seydina Muhammad kuy roy yonent bi alayhi salaam doo mer doo xuloo doo wax lu ñaaw koo gis da nga koy def comme sa bopp bul defee nag yaa gën nit ñi yor koppar nag dafa ne yaa gën nit ñi fi nga koy ba dem nanu jaamu yàlla te ba caaxaan yi. ñàkk repère gi ndaw ñi ñàkk repère lan moo ko waral. Sëriñ Tuubaa waxoon na ko hada zamanu axbaru zamani li kasrati isyaani fil buldaan Sëriñ Tuubaa ne woon na jamono bii ngeen dajal moo gën a yées ci jamono yi ñu ne ko lu tax mu ne mooy yàlla ga dafay bëri soo demee ca téere ba muy aaxiru zaman Cheikhul Khadim sama maam mi ngi fanaan ñàkk kersaga ca ndaw yu góor yi ñàkk kersaga ci ndaw yu jigéen yi mu ne su ngeen si excès duumu ala makaarimul axlaaq mu ne na ngeen sax ci makaarimul axlaaq ku ci saxul nag sa bopp jamono bi léeg-léeg nga dégg naan nan sëriñ ci génne wax du ñu wax parce que da ngay wax xale bu tuuti bu tekkiwul dara wala nit ku tekkiwul dara taxaw làqatu nekk ci néegam jël portable am saaga la loolu tax mag ñi ragal mais ragaluñu leen de waaye la ñuy def ëllëg dina fay lu waay def nag sa bopp olof dafa ni lu waay rend sa loxo lay nàcc dafa juum ka mu nàcc ci loxom ba mu caxoo ku mu daal di nga raxasu ci na gaa yi jóg yar xale yi moo gën a wóor moo gën a wóor man daal loolu man day bëgguma ci woon sax wax waaye man yooyu sax bëgguma ko xam sëriñ bi parce que coow yooyu sax da nga jarul coow li ci am yaa def defoo yàlla xam na ko def ak ku deful waaye su ma sañoon kuy àtt xeex doo dugg ci xeex nga xamante ne bu ñëpp jaaxlee jubal ci yow man day su ma sañoon parce que nit daf la fay jaare yab la di la wax loolu lu mu la waroon wax loolu rek ma ci bett MC Baye Niass doomu jaatu Cheikh Ibrahima Niass la kenn waru ko fontoo bi ci des kenn warul taxaw ci bërëb di tudd turu Moustapha Sy di ko wax loo ko bëgg a wax nañu am teggin am yar ku taxaw naan sëriñ si duñu politique waruñu ci bokk da nga juum rek parce que relation nag dafay am sa xarit bu nekk politicien mais nga nekk ak moom am nga droit ñaanal ko ci li mu nekk loolu rek la wax lu bon nekkul ca géewu politique bi wax lu bon mën na ne ci jàkk ci parce que imam sax dafay xutba léegi def leen lu baax ñu sëlmal gars yi sàcc daal lay kon jikko ju baax fa la ne kon gis nga nanu soppante te bëggante bàyyi wax ju ñaaw yi xol yi tàng li koy tàngal ñu moytu ko tant que soppandoonu ci jafe-jafe lañ jëm lii xew ci réseau man de dama ragal réseaux sociaux franchement mais aussi ngeen baal gars yi enregistré des fois dañ ci am benn code part pour jaay seen suite ñu collé benn wax dindi ko collé ka taxale ka mu arrangé kee saaga arrangé wul kee wax lu ko neex baaxul te lu waaye wax ëllëg di nga ko wax yow man xiyaamati man daal su ma sayoon kilifa yi nañu moytu parce que jamono bi tas ga nga xamante ni liy yàqu dafa bëri waaye lu waay def rek sa bopp nga ko defal yàlla def jàmm ci réew mi MC Baye Niass kilifa la doomu Baye Niass la nit ñi nañu am teggin yow da nga naan faalewuma sëriñ bi léegi benn politicien romb la nga ŋàbb daal am téye ki toog di ko xaar bu nu fontoon nit ñi xaj na ñoom la rek waaye damay jéggalu sax ci wax ji bëgguma woon tudde seen tur mais nanu bàyyi kilifa yi nii saaga di leen xas naan te donte diwala jur loolu musiba la te ku ko def nañ dem rek nañ dem